AR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkatina présidentielle bu ndara jaxwaay tribune yéene kaay ne ma gaayaa ngay déclarer seeni candidature ndànk-ndànk gannaaw Bougane Gueye Dany Sonko day daal dina ciy topp moom Malick Gakou it bokk na ci ñi nga xam ne nee na candidat lay doon 2024 Sud Quotidien daal di may xamal ne présidentielle 2024 laa lay wax de moom Ousmane Sonko nee na candidat la ci bu ko parteem ak askan wi nangu léegi ko tribune yéene kaay ne ma barki Dembo Ndiaye moom jiital gëm sa bopp daal dinay junju daal di xam le ni moom candidat lay doon 2024 kon bu Ousmane Sonko bii fekk si na bu bosam daal di fekk si it bu Malick Gakou bi nga xam ne nee na moom it candidat lay doon 2024 critique yéen kaay ne ma Ousmane Sonko kay daal dinay dëggate ay alliés ndax ña mu bokkaloon coalition gars yi tëñtal élection législative yi waa ji ñëw ne leen man candidat lay doon yéen kaay bi ne man jiital Pastef it daal dinay xosi Pape Djibril Fall xamal ko ni nag ragal féete day xañ a mbégte te it nag taxaw ni féetewu ma sax féete la ndax ñaari nit bu ñuy xeex kenn ki mën keneen ki boo attewul dangaa far l'évidence yéen kaay ne ma en tout cas benn cadre unitaire bu opposition bi jëm ca présidentielle ba loolu day Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany dafa mel ni ànd nañ ca kaddu ndax ñoom ñaar ñëpp daal dina ñuy wax ci seenu kaddu ku ci nekk ci sa boor jëmale foofee bés bi le journée moom Ousmane Sonko kay kombaam la daal di tàmbali saa si tembe ci réew mi tournée nationale nag la daal di woote moom Ousmane Sonko doore ko novembre gii coowal Adji Sarr li mu zappe mu mel ni moom Ousmane Sonko dafa bëgg a anticiper nag ci li nga xam ne war nañ ko koo teg Khalifa Babacar Sall Malick Gakou Karim Meïssa Wade boo moytul daañu doon ay adversaire am ci biir opposition bi ñu bokkit coalition libération yéen kaay ne ma présidentielle 2024 day am na gan gu rëy muy Ousmane Sonko bi nga xam ne nee na candidat la moom njiital Pastef nag ne nguurug France ak bu Sénégal ñi ngi def kéemtalaay kattan ngir du bokk ci candidat yi dem 2024 waaye nag nañ ko tàyyi Ousmane ne nañ ko tàyyi ndax kenn mënumaa teree doon candidat ci réew mi le témoin yéen kaay ne moom Ousmane Sonko kay def caa boole sax xoggali mbagg xam leen ni nag amul candidat boo xam ne mieux placé na ni moom ngir foqal ñu nguur gi ci loxoy Macky Sall doon nag président 2024 fii ci réewum Sénégal moom Ousmane Sonko Vox Populi xamal ma ni gannaaw parti démocratique sénégalais ak Malick Gakou gaaye mu bokkaloon coalition candidature yaa ngi fay lëmbaaje waaye Ousmane Sonko xamal na leen ne samp nañ suñu ndënd de daañu dégg lu ne xeex bi dina tar lool dina metti lool ci suñu boor daañu dégg luñ mësta dégg daañu gisit luñ mësta gis ba si ñu dëgmal ak weer yi ñu dëgmal dana metti lool ci ñun waaye nan muñ rek Walf Quotidien ma moo taxit waa Pastef am nañu njàqare waa Synergie républicain Vox Populi xamal ma ne dañoo bëgg Sonko wuy ji yoon ba noppi laas yéene kaay ne ma gannaaw criminaliser nañu viol jël Sitor Ndour yóbbu ci kaso bi lan moo waral nag loi bi nga xam ne teg nañ ko Sitor Ndour teguñu ko Ousmane Sonko ci Vox Populi ne leen xeeri dina dawee fu ne laas yéene kaay ne lan moo tax ñu jàpp Sitor Ndour bàyyi Ousmane Sonko lii ko di yéene ma loo ci mënti dégg Yewwi moom daal dinay jeex tàkk ndax gaa yi ci boppam ku ci nekk dafa sampum ndëndam ni candidat la Ousmane Sonko candidat la Khalifa Babacar Sall candidat la Malick Gakou candidat la moom Abdoulaye Wade ma ngay préparé terrain bi nag ngir Karim Meïssa Wade Yewwi Wallu nag nekk ci sursis Mamadou Lamine Massaly ci Direct News daal di xamle ni Ousmane Sonko nag dafa mel ni dafa sentir ni intercoalition Yewwi ak Wallu wi dafa jubal ci nërmeelu waa ji nag bëggub victimisation Mamadou Lamine Massaly ne ko Ousmane Sonko ab farceur nga te lenn daal naa la ko xamal bu dee guerre nga bëgg daa nga ko am ndax réewum Sénégal ña ngi lay xaar ak lu mën a am Bougane Gueye Dany ci Direct News daal di xamle ni kenn mënta wax nag ba Sénégal saa si tembe ak coppite du am ci bopp réew mi Bougane ci yéene kaay bi ne candidat la te nag soppite président Macky Sall able ñu fas yéene dugal sunu loxo ci soppi réewum Sénégal kenn mënuñu koo tere def tribune yéene kaay ne ma boobu ARTP ma ngi ca rajo ya juróom-ñaar fukk ak ñeenti fréquence daal dina koy retiré yéene kaay bi dee média bi ne ma bu ñu fàtte ni bu ñenn ñi di ras dem ñeneen ñaa ngi gàmmu Maguette Sène ma nga ca Malicounda ca ngom-ngom ak ca sas marga ñu nekkoon ay at mu tàqale leen ak moom téeméer ak juróom-ñaar fukki million ak ñaar la ca daal di def taxawal château d'eau boo xam ni ñaari téeméer ak ñaar fukki mètre la jaare fa it fas yéene foqar ñi bu fàndeen libération yéene kaay ne ma boobu réew maa ngi ci guddi gu bër setagul ndax nag saa si tembe boo moytul na xiif moo nu yoot kilo soble ca Touba juróomi téeméer jàpp juróom benn téeméer la fay jar Vox Populi daal di may xamal ni Dakar moom daanaka gis fi soble doom ju góor la ñaari téeméer la fi kilo bi di jar gaa yi di ko xëccoo waa ARM daal di xamle ni mbayum soble mee baaxul ren rax ci dolli bato yi koy indi saa si tembe yéex a ñëw fret bi daal di cher lool ci ñoom njëkk li yokk Sénégal Bassirou Ba njiital aar sunu moomeel ni lii xeeñ ci réew mi moo neexul soo moytul na xiif goo xam ni mësuñu koo dund dana am ci réewum Sénégal ndax ren jii dañuy wax wàllu soble rek de waaye mbay mi ci boppam moo nekkul sax ci yoonu nangu moom Bassirou Ba ne li
ministre bi wax amul saa si tembe baykat yaa ngi janoog jafe-jafe yu metti sax ya daal dinañuy ruuj seen tool yi jiwu gën leen jox baaxul ay naawteef ak yeneen yu bon nekk di yàq seenu téeméer ak fukki junniy tonn soble daal di yàqu ci loxoy baykat ya ca Podor aar sunu moomeel ne na ci nguur gi wax lu ko mooy lambay njaaw le quotidien ne booba day nguur gi ñamu ne woon te leen di dimbali la ëpp xaaj ba jotuñu seenu xaalis ci transfert yi ministère yeeg direction yi nga xam ne ñoo yoroon mbir yi ku ne di ko sànni sa moroom l'enquête quotidien ne ma coowal Aristide Le Dantec gi day jeexagul docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ma ngay wax xamle na ni nag liggéey bi dina door benn fan ci weeru sàttumbar gaa yi bëgg ubbi enquête ci suuf soosee nañ ko def collectif bi fas yéene amal ab doxub ñaxtu gaawu gi Le Soleil yéene kaay ne ma Marie Khemesse Ngom Ndiaye nee na benn malade duñ ko bàyyi gannaaw booba Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ne mouvement national bu enseignant républicain yi day ma ngay rafetlu examen yi ni ñu amee ci réewum Sénégal mu di CFEE di BFEM di baccalauréat yi waaye itam examen yi yemoo ak élection législative terewul nag jàngalekat yi def ci yëfu ndaanaan may mun a si soxo xumane ci examen entrée en sixième rek téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñett yu tegus lëf am na ci réewum Sénégal ci baccalauréat bi juróom fukk ak benn bu tegus lëf am nan ci BFEM bi juróom-ñaar fukk daal dinañuy am may mun a ne jàngalekat yi am nañ ceg jaraaboot de waaye président de la république mi liggéey ba élection yi yàqul dara ci examen yi am na ceg liggéey Dakar Times ne gaa yaa ngi dalee Sénélec fu ne de waaye Sénélec daal nekkete ay bor ci boppam moo ko wër bari nay société yu nekk ci réewum Sénégal di liggéey te duñu fay Sénélec yéene kaay bi ne ma teer bañ ko taxawalee ak tey mësta fay benn facture Sénélec ne seen o ci boppam ñoom it juróomi milliards yoreel nañ ko bor Sénélec Dakar Times ne bankal sa baaraam agence bu informatique bu état ADIE amel na bor Sénélec Comasel amel na bor Sénélec Sayed amel na bor Sénélec ONAS amel na bor Sénélec Sonacos amel na bor Sénélec Las amel na bor Sénélec te waxtu woowu gaa yaa ngay tamee fu ne Sénélec L'Observateur ne bul daaneel ma xamal la ni ka doon violé soxna ya am borom kër ca aan jàpp nañ ko Libération yéene kaay ne ma teey leen de xale yi jigéen yi bëggub liggéey ak xaalis moo tax ñu ngi leen di yàq ci Facebook bi yéene kaay bi ne ma ñaar ñii ñoo raw jiekatu théâtre ci Facebook bi la ñuy toog di wër candidat yi nga xam ne ñooy def bag ak BFEM di leen xamal ni nag ay recruteur lañ daal di ut seeni appartement kenn ki nee na moom mooy directeur de société ba su la waxee ba nga noppi ci liggéey ba dalay woo nag ci sëy bu ngeen sëyee ndekete keneen kaa ngi lay filmer suñ ca noppee di la def chantage yéene kaay bi ne ma xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom-ñaar la ñu waxanteel ba noppi bañ ko diggee liggéey fas yéene tëdd ak moom xale bi bañ daw boole leen brigade des mœurs yéene kaay bi ne ma es jaaw ak enn joom mii jamono ji ñu ngi ci loxol yoon ak lu mën a am mbokk yi nanu yar ndaw yi te nu yendoog jàmm